ngub jigéen ñi ci dunya jaaratulaay ngub jigéen ñi ci dunya jaaratulaay am jaara sangub jigéen ñi ci dunya jaaratulaay. mbokk yi nga xam ne ñoo ñuy topp ci lii nga xamee ne mooy Madina Info ba tey ñoo ngi ci biir kër Cheikh Massamba Gueye ci biir kër gu mag gi fi nga xamee ne fi lañ doon ziyaare sëriñ bi léegi waaye nag ñu feggoog suñu mbokkum daara feggoog koo xam ne Daaru Salaam xam nañ ko suñuy def lu mel nii ba agsi janloo ak moom faw mu am ci kaddu muy sëriñ Mame Balla Gueye mii nga xam ne ñëpp xam nañ ko ci diggante Touba ak Daaru Salaam mu nekk ci As-Samadiyya bu sëriñ Abdou Samad Mbacké Souhaïbou waaye sëriñ Mame Balla noo ngi lay nuyu bu baax di la ziyaar waaye di la ndokkeel ci bëccëg bu tedd bi nga xam ne ci ëttu góor yàlla gu tedd gii di sëriñ Massamba Gueye nga xam ni kat sëriñ Touba naka jekk dafa mës a ber maam Cheikh Anta ba ñi koy toftal sax da ngay xamee ni sëriñ Touba ko ber maam Cheikh Anta la ca ña nga xam ne ñoom la toftal ci moom ndax sëriñ Touba amut como amut mbii fañ waaye ñim jox maam Cheikh Anta ñooñu moom ay tànneef lañu kon loola sëñ Mame Balla loo ñu ci indil comme ay kaddu. bismillahi rahmaani rahim jërëjëf Serigne Cheikh Ndiaye wérakaan borom gaawaan wa hibbuhu soppe borom gaawaan di sant baax sëñ Gora Gueye mi nga xam ne sëñ Massamba Gueye njaboot maam Cheikh Anta gi bàyyiwuñ kenn sëy boo dee naa mu ngi ci dëkk bi ba ci njaboot Alassane Takko gi waaye njaboot Sëñ Ibra Mbacké Ndar sëñ Abdou Khafour njaboot sëñ Ibra Assou Thiam njaboot sëñ Sam njabootu sëñ Cheikh Thioro njabootu maanaam sëñ Abdou Gora kon demee njaboot borom gaawaan gépp demee xam nañ fan mooy njarno waaye li nga wax léegi ci ni suñu tubaab beree borom gaawaan day feeñ ci sëñ Massamba Gueye daal ni Saxbaan bi sëñ Cheikh sëñ gaawaan maa la sëñ Massamba Gueye ñu ngi jaaree ci ku baax mu nekk Massamba mii de daa bëgg bis bu muy santee moo ko waa këram su mu ko enleek bi ni si Saxbaan booba kenn du ko màggal booba sëñ tubaab jël ni Saxbaan jox ko tali borom gaawaan jamono ji mooy màggal Daaru Muxti mooy Daaru Xafoor mooy fu nekk waaye ku baax ki moo tànnal borom gaawaan ne ko joxal Massamba ni Saxbaan muy màggalam ko day mel ni kon ni ko borom gaawaan ni borom Tuubaa béré borom gaawaan ba ci ay gaayam day feeñ maanaam ba ci njarno gi kon kooku mooy borom gaawaan waaye bi nga ma introsé damaa yem ci bayit bu benn naar wax si gaawaan mooy al-Alawi nee na al amjadu shahiru shaykhu shahir ki gën a tedd ki gën a siiw aw xaat ki gën a nekk kenn ci Tuubaa ber ko mooy li nga wax léegi kenn gi mooy borom gaawaan la may jaxadi la ci yaxawaa maye jaxadu kuy wedd ku nekk waroo weddi li Sëñ Tuubaa dafa borom gaawaan da koo ber ko ciy taalibeem waaye boo ñëwee gi sëñ Mansour Diaw mbokk sëñ mu Diaw paxala kere mu wujje boromam njaareem Sëñ Tuubaa booba ngelaw daa bari ngelaw poussière bari Tuubaa am ku ñëw Sëñ Tuubaa ba mala adduna de bëgg a tukki moom adduna tukkiwul de Mansour Diaw mu wujje boromam malaaka yi doon topp seen dem gi poussière bi mooy jeqee ko Mansour Diaw moom moo ni Serigne Gaar mooy aarifi billah mooy njiitu ñu xam yàlla yëpp daal di wax ni borom gaawaan atil xayaati yàlla ñu lay ñaan atil xayaati bashiran ayaali bi Cheikh Anta wahibul amali Mansour Diaw mooy wax ne yàlla nga ma gudd sama fan yàlla nga bëgg sama njaboot yàlla na nga gudd sama fan dara gi Cheikh Anta mi borom mébét yi kooku rek bu tax wax borom gaawaan day fi ñu ne kon koo xam bi mu nee la ay malaaka yi ñëw kooku bi wax borom gaawaan lii nga xam ne sunu waa gi sëñ Cheikh paparo lu ñu waaye yàlla ko suñu da koo ber may ko lim ko may waaye mu ni min kulli ma ixtarta yaa waliyu bi Cheikh Anta aarifil mbakki yi yàlla maa lay ñaan nga may lépp lu ma bëgg waaye nag ma may daraje Cheikh Anta ndege Moussa Ka rek xamul borom gaawaan du may jaaxle waaye nag gaa yi yàlla yëpp ñoo gis seen xalima waaye suñu waaj kooku nag moo defal borom kii fa hablanaa munaaya fii bustaani bi Cheikh Anta xam nga moom daa sañ ab dëkkam naan yàlla maa lay ñaan nga may li ma bëgg lépp bi Cheikh Anta saahibil gaawaani fa hablanaa munaaya fii bustaani bi Cheikh Anta saahibil gaawaani kooku day mel ni kon boo ñëwee dëkkam mu def si Massamba Gueye ni mu ko def Sëñ Tuubaa joxe bis bi nii waa na sëñ Cheikh bis bi ñu màggal Sëñ Tuubaa joxe ko ni ko jox si Massamba Gueye waaw walaay ñoom ñaar da te si ngaan tax mu jox ko si Massamba si ngaan moo tax mu jox ko moo wax si Massamba day kenn si ngaan koo xam ne maanaam li nga wax si ngaan Sëñ Tuubaa da koo ber ci ay gaayam bàyyi laay gaay ñoom si mar Fass baaxum ñoom ànd na ñoom gaay yi alaaju ba ci nangam kooki Juuf ñoom alaaj ñoom kenn ku nekk rek boo ko téye nga xam ne kii nii
mun ñàkk borom gaawaan waaye xoolal ala Ibrahima Dia xoolal si yoon Fatou Touré ñoom ko si gaawaan la suñu tubaab ber may ko li mu ko may moo xam ne ko seex yow laa fi takk taal ngay takk kasiraaji yaay sama waay yow laa njëkk am def échantillon moo war a maanaam sëñ gaawaan fa fekk waayam rek di bëgg Sëñ Tuubaa day jeex ci moom ay bëgg ñëpp nag te sëñ Massamba mi kenn la ci ñoom sëñ Cheikh Anta macha allah taala nañ ko yemale foofu ndax moom day sama soppe ci waxtaan te lii ci des dama ko bëgg a àggale sako dimbali ma rek li ma la bëggoon laaj sax Sëriñ Mbàkke Madina ko daa def ci bis bu set balaa njël mu jàngub kaamilam nag ba sëpp ko Sëriñ Mbàkke daa def alxuraan muy ubbi waxam balaa xëy wax ak nit faw kaamil mu jàng ko